masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo yaay Mustafa yaay Muntakal yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallo. waaye africains yi ñoo xeex ba ñu nangu ne l'esclavage est un crime contre l'humanité bi ñu demee ba nga xam ne soxlawaat nañ Europe ñu ne waa nañu delluwaat ñu ne lu tax ngeen di dellu ñu ne dañuy dem ngir yóbbul leen civilisation dundin nekkin waxin doxin tëddin lekkin yépp ñu yóbbul leen ko ñu ne leen waaw naka ngeen di delloo ci réew moo xam ne yéen jàpp ngeen ne ñoom duñu ay nit ay bàyyi ma lañ ñu ne déedéet dañoo juum ay nit lañ waaye ay nit lañ yoo xam ne amuñu dara xamuñu dara mënuñu dara dañ leen war di jàngal ba léegi nag tubaab yi loolu lay dundee ak ñun africains yi ba léegi rawatina France loolu lay dund ak réew yi rawatina Sénégal jàpp nañ ni nit ku ñuul mënul dara xamul dara lépp la tële lu mu mën dañ ko defal lu mu war a def dañ ko war a jaareel si yoon ba boo fa nekkee ñu xeeb la doyadil la di la tuutal mooy li ñuy wax racisme bi ñu ñëw ñu ne li ñuy war a njëkk a jiital ci ñoom mooy tabaxal leen école kon fonction première école li taxoon école ñu taxawal ko Afrique mooy jàngale kàllaamay tubaab ba mën a jëfandikoo africains yi ci ñoom ni mu leen neexee ni mu leen soobee waaye itam tabax ay église ngir jàngale seen diine ba tax na premier africains yi njëkk a jóg ngir dañuy xeexal Afrique ñu si ëpp foofu lañ génnee ci école yi ak ci église yi bi ñu doxee kon ab diir mag ñi taxaw ne du fi am Mouhamadou Lamine Dramé El Hadji Omar Tall ku mel ne ñoom Gile-Gile Béhanzin feneen Chaka Zulu feneen Lat Dior Ngoné Latyr Diop feneen ñoom ne du ñu nangu nag ay nit ñu weex jóge ca bitim réew jóge ci àll ba ñëw ci sunum réew tabax fi seeni école tabax fi seeni jàngu di jàngale seen diine di jàngale seen kàllaama ak seen nekkin tubaab yi ñëpp ñu ci ëpp mu faagaagal leen rey leen Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee gis école bii ne li tax ñu samp ko dëppoowul ak nit ki am ngërëmal yàlla mu jóg ngir ña nar a dem ca école bi mu récupérer leen dugal leen ci daara yi kon thème bu doy waar la ñu abordé muy problématique entre daara ak école ba yàggul dara ay ñaar fukki at ci ginnaaw magu murid ñu ceeb daanu ñoon yóbbu seen doom ci école ndax jàppoon nañ ne école fa la ñuy sànkoo bi tubaab bi saxalee loolu ba africains yu njëkk sénégalais yu njëkk doon ay complexé li France Fanon doon wax peau noire masque blanc nit ki day doon nit ku ñuul ci kaw waaye day fees dell ak tubaab ba nga xam ne soo bëggee sa bopp dañ naan dafa civilisé dafa civilisé boo seetee ñu ne dafa tubaabe booy wax kàllaama bu neex ci tubaab nit ñi dañ lay déglu donte li ngay wax sax du xam-xam du xel waaye soo génnee ci télé bi sol costume takk cravate di wax ay tubaab nit ñi toog di la déglu am si yow complexe loolu day mel ne jeexintali ba léegi ñoo ngi koy dund ci sunu société école boobu di dox daara samp ci wetam Seydi El Hadji Malick Sy di def ay zawiya ak i daara ci biir ville bi nekk ak tubaab bi di sokkorloo ak moom Sëriñ Tuubaa xeddi tubaab bi dem ci àll bi di samp ay daara te ñoom ñaar ñépp ku ci nekk la ngay génne ci sa école moo xam ci zawiya bi la wala ci daara ji mooy produit boo xam ne du mën a nangu tubaab bi di ko assimiler du mën a nangu tubaab bi di ko jël def ko ne moom ñuy dox di dox ba am indépendance te daara yooyu Sëñ Tuubaa génne ci ay mag ñoo xam ne
mbindum càmmooñ mënuñ cee wax ñaari lettre ñaari mot nga xam ne dañu rejeté woon complètement école ndax conception bi ñu amoon ci école mooy école ku fa dem da ngay sànq ba Samba Diallo Cheikh Hamidou Kane ci l'aventure ambiguë gis nga ni muy indee diggante école ak daara ci Samba Diallo mi nga xam ne jàng na ci daara ji jëkk ci daara ji ba ni ko bàyyam récupéré yóbbu ko ci école bi ba mu génn dem France ba théorie yu bëri muy théorie matérialiste yi dem ba moom ko ba sax mu fàtte ne moom jullit la ak yeneen œuvre Ferdinand Oyono Une vie de boy nga xam ne œuvre yooyu yëpp li mu doon wane mooy école bi ni nga xam ne doon na dindi li nekk ci nit ku ñuul ki ci ngoram ci diineem ci pas-pasam ci njulliteem ci bëggam lu baax ba def ci moom ay pas-pasu tubaab mu am complexe tubaab le vieux nègre et la médaille yooyu yëpp soo ko jàngee foofu la ñuy yóbbu. bi ñu demee ba am indépendance yàlla dogal ñi njëkk a xeex ngeen indépendance rawatina ki njëkk a doon njiitalu réewu Sénégal ñu gis na it dafa mel ne nit ku ñuul moo taxaw rek waaye day mel ne ba léegi tubaab bi ñoo fi nekk ndax moom bi mu juddoo jésuite yi lañ ko jox ñu jàngal ko seen diine ci lañ ko yare ci seeni école ci la jànge bi mu mokkalee ñu yóbbu ko ci seeni daara ca Paris foofu la jànge kon moom xamul lu mooy culture tubaab ba tax rupture amul woon jamono yi fi nekkee école bi fi tubaab bi bàyyi woon moo fi nekk mu mel ne it loolu ba léegi ñeneen ñi ko wuuti yépp dafa continuer di wéy école bi mel na ne amul ay rupture fondamentale ay changement yoo xam ne dañoo ñëw taxaw waajur yi taxaw ne ñun ñoo bëgg ñu définir ñun ñoo bëgg lii ñu jàngal ko suñuy doom ndax ñi waroon taxaw wax loolu ñu ci bëri ba léegi dañu rejeter école jël seeni doom yóbbu leen ca daara nga xam ne kon école bi dañ ko bàyyee tubaab yi maanaam intellectuel sénégalais dañ leen ko bàyyee bu fekkee Sénégal la ñoo spécifiquement dañ leen ko bàyyee ñooy wax programme yi ñooy définir programme yi méthode d'enseignement yi yépp ñoom ñoo koy définir kilifa yi génn ci seeni loxo Touba ne école du fi samp nga xam ne ba léegi dañ ko rejeté ba léegi rapport boobu moom moo am suñu diggante ak école nga xam ne nettali nañ ne bi sëñ Cheikh Mbacke demee école sëñ Fallou ne sëñ Mounou Moussa dégg naa sëñ Cheikh dafa dem ci école nasaraan yi sëñ bi ne ko sëñ Cheikh Mbacke ne sëñ Mounou Moussa ne sëñ Cheikh dama wuyu sa baay Fallou ba mu ñëwee mu ne ko dégg naa da ngaa dem ci école nasaraan yi mu ni ko damaa jàngi dëgg la de dama faa jàngi xam-xam ba waaye jàngiwu ma jikko ja nga xam ne bokk na ci ñi gën a néew ci yoon wi ñoo xam ne teel nañ dem ci école jël seen njaboot yóbbu leen ci école bu ñu demee nag ba jamono jii ñu toll nga xam ne rapport boobu moo am rapport de force wala rapport d'opposition wala rapport de méfiance entre ñoñ diine ak ñoñ école day mel ne war nañ taxaw ñu waxtaanaat ndax tey jotul tey école ñu dugal ko Touba ndax tey jotul tey ñu xool la nekk ca daara ja ak la nekk ca école ba boole ko ndax kon tey jotul ñu dindi école ba mu set bi fi tubaab bi bàyyi tabax sunu école bopp bi nga xam ne jullit bi doomam dina ci gis boppam dina ci jàng diine dina ci jàng xam-xamu àdduna mu mel ne laaj bi Sëriñ Kandji laaj question yooyu rek ci lay delluwaat ndax bu ñu demee bay poser question est-ce que tey école li ñuy séntu ci moom matal na ko wala matalul mooy ne ñun ñiy jaar ci école tubaab bi ak li ñu gis tey ci école tubaab bi mel na ne ñoo ngi instruire wante éduqué wuñ ñoo ngi instruire wante éduqué wuñ te Mariama Ba dafa waxoon ci une si longue lettre mu ne le souci d'une fulgurante ascension pousse les parents à donner plus d'instruction que d'éducation. bëgg sa doom tekki ëllëg jëriñ la tax na nga dugal ko ci école tubaab yi ngir ñu jàngal ko wante yaruñu ko bëgg mu tekki am fu mu la féete ëllëg loolu kon tax na ci jamono ji ñu toll liñ mën a tënk ci wàllu woowu mooy crise bi ñu noté ci biir société bi li ci ëpp
waa société bi ñi ci ëpp 90% wala 95% ay produits école lañu. ñu war a laaj xam-xam ndax dafa nekkul ci école bi wala xam-xam ma nga ca daara ja. xam-xam dafa nekkul ci école bi wala xam-xam ma nga ca daara ja. ñu war a laaj it kii sàkku xam-xam jeune bi lan lay représenter ci société bi jeune bi lan lay représenter. nga xool réew yi gën a jëm ca kanam ndax dañ ne jeune mooy entre 0 18 ans 18 60 ans adulte plus de 60 ans vieux wala plus de 65 ans waaye dañuy jël rek 0 ba 60 ans ñu féetale ko ci jeunes yi. nga xool réew yi nga xam ne ñoo gën a jëm ca kanam muy les pays développés boo seetantalee seen jeunesse dafa doon jeunesse boo xam ne dañ koo tàggat dañ koo jàngal dañ koo yar. nga jël réew mu mel ni Chine 1 milliard 300 millions de personnes 1 milliard 300 millions de personnes la Chine am nga xam ne ëpp na population Afrique bi yépp 54 états africains yi soo ko boolee Chine moo leen ëpp. kenn mësul dégg chinois yi di grève kenn mësul dégg chinois yi di marche kenn mësul dégg chinois yi ay attentat kenn mësul leen gis ci télévision bi doo dox sax ba tasee ñoom ci mbedd mi te bëri nañ lool ci réew mi muy peuple bu am discipline. peuple bu am yar peuple bu am éducation. nga jël réew mu mel ne Japon gazaali ko noonu nga jël réew mu mel ne États-Unis Amérique noonu kon réew yi jëm ca kanam boo seetloo nga jël réew mu mel ne Corée ay réew la yoo xam ne dañoo am maîtrise ci seen jeunesse tabax leen yar leen ba fa ñu war a féete seen réew ñu féete ko moo tax Ablaye Wade doon wax ne je préfère ma jeunesse sur les milliards de l'étranger. waaye nga jël réew yi nga xam ne ñoo gën a suufee nga xool ñoom seen jeunesse nga jël réew mu mel ne Sénégal xoolal suñu jeunesse ndax li am ci yenn réew yi ci éducation ci yar ci teggin loolu ndax ñun am nañ jeunesse bu mel noonu bu ñu yar éduquer leen instruire leen ba ñu gëm seen réew taxaw ngir défendre seen réew taxaw ngir sàmm seen réew taxaw ngir jëme seen réew ca kanam. boo demee université am na étudiants yoo xam ne bu école tijjee buñ taalee seen ventilo dootuñu ko fay ba keroog école di tëj nga am na ñoo xam ne buñ taalee seen lampe dootuñu ko fay ba école di tëj am na ñoo xam ne toilette du ñu leen neex la ñuy yàqee ndox yi am na ñoo xam ne nga xam ne ñun suñu jeune gëmaguñ réew mi gëmaguñ ne ñoom réew mi dañ cee bokk te dañ ko war a jëme ci kanam liñ jàpp mooy li alalu nguur la bokkul nag ak américain bi nga xam ne dañ koo gëmloo ci jàngal bi ñu koy jàngal ne américain ku dul moom moo la gën. ñoo gagné première guerre mondiale ñoo ci génne Allemagne deuxième guerre mondiale ñoo dem Vietnam dóor leen ñoo def lii ba nga xam ne day gis boppam jàpp ne américain ku dul moom moo la gën. waaye nga gis ne it ci xam-xam boobu question yi ñu doon laaj léegi ñaari xeetu xam-xam yi nga xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama dafa mel ni ñooy sokkorloo benn bi duñ ci xóot dañ bàyyi suñu kilifa yi ñu dugg ci muy xam-xamu diine. beneen bi mooy xam-xamu zahir lu ñuy wax peut-être connaissance religieuse savoir religieux ak savoir profane mais savoir profane boobu ndax bokkul woon ci xam-xam yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne jàngi leen xam-xam donte da ngeen di dem ba Chine ndax bu doon ne xam-xamu diine la mënoon nañoo yem ci moom ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp luy diine suñu borom moom la ko jox ngir mu jàngale ko donc suy renvoyer saxaaba yi ngir ñu dem ba Chine xëy na gis na beneen xam-xam boo xam ne jullit ñi mënuñu koo ñàkk te lu ñu dox ci ay kilomètres xëy na li mu ci jubluwoon mooy soriwaay bi lu ñu dox ci ay kilomètres jar na ko muy xam-xamu profane muy xam-xamu adduna muy xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci école yi ak ci université yi jàngi leen donte da ngeen di dem ba Chine jàpp naa ne diine taxutoon muy wax waaye xam-xamu adduna moo taxoon muy wax ndax bu dee xam-xamu diine mën nañoo yem ci moom mu jàngal leen ndax boobu l'islam tasaaroo koo xam ne àgg na xëy na Chine ak yeneen réew yi ba ñoom li leen Yonent bi di jàngal doyu leen ñuy dem di utiwaat feneen xam-xamu diine donc loolu bu ñu ko jàngatee day mel ne jullit bi war naa mën a boole xam-xamu diineem bi tax mu am ngërëmal yàlla waaye war na cee mën a boole xam-xam bi nga xam ne moo ko bàyyi ci kaw suuf ndax xam-xam boobu itam dañ ciy dugal li suñu borom waxoon Seydina Adama xamal nañ leen bépp xeetu xam-xam
mu mel ne bu ñu doxee ba gis nit ñi di dem di sàkku ji xam-xam technologie ndax tey waruñu toog ba gis ku ñu naan docteur Mbacke sol blouse am nekk ci hôpital bi di faj ndax waruñu doon dem ba gis maître Mbacke mu sol robu avocat am toog nekk procureur ay xam-xam la ndax ñun suñu doom yi man am naa ñaari tout tànk yu góor ña nga ca daara ja yóbbooguma leen école ndax ñun produit école bu ñu demee tey man su ma demee ba sama ñaari doom yu góor ma yóbbu leen ca daara yóbbuwuma leen école y'a problème y'a problème est-ce que man li ma bëgg sama njaboot boo ëllëgee ñu mel ko est-ce que bu ma leen yóbboo ca école ba melokaan woowee ma bëgg ndax école bi dina ma ko defal wala déet ndax su ma leen yóbbee ca daara ja la ma bëgg ci ñoom daara ja dina ko def ci ñoom wala déet dinaa ci am yar ak teggin xëy na ak xam-xamu diine ca daara ja waaye ndax xam-xamu àdduna astronomie astrologie science mathématique chimie yooyu est-ce que tey yellul nga yóbbu sa doom ca daara ja mu génn waale xam-xamu faj docteur nekk médecin génn waale xam-xamu astronomie génn waale xam-xamu astrologie génn waale xam-xamu chimie xam-xamu physique est-ce que yellul tey ay question la kilifa yi dinañ ci toog mu mel ne kon bu ñu tënkee ci question boobu misaal bii ma joxe léegi rek produit école koo xam ne musul jaar daara école moo la formé ba nga génn am sa njaboot jël ko confier ko daara ji loolu répondre na xëy na en partie question bi ne tey école bi produit bi muy génne bi mu ñuy génne xëy na doyuñu ñun ñuy jaar ci école bi ba tax suñu njaboot ñu bëgg leen a njëkk ci daara ji ngir mu am lu mu def ci ñoom. Deuxième remarque mooy ñi nga xam ne classe Serigne Mouhamadou Kandji gi xëy na jaar nañ ci école ba génn chance la ñuy am chance ngir ñu mën a téye seen diine ndax musuñu ñoo jàngal école 30 ans ngay toog ci ay table école di jàng musuñu laa jàngal ci biir école ne la li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa morom musuñu laa jàngal ci école ne la lii mooy faratay julli yàlla dafa santaane ngay julli juróomi julli par bés musuñu ñoo jàngal ci école ne bisu penc dina am dinañ taxawaat ci kanam suñu borom donc problématique yooyu nga xam ne gisuñu ko ci école gis ko ci daara ji wane ne tey fii ñu toll ci Sénégal ci atum 2016 bi ñu jotee suñu indépendance ci 1960 ba léegi ba tey méfiance boobu am na diggante école ak ñoñ daara ñi nga xam ne bëgg nañoo yar seen doom ñu ci ëpp donte si école lañ jaar waaye gis nañ ni liñ bëgg seen njaboot mel daara ja moo leen ko mën a jox waaye plutôt kon de école bi mel na ne kon foofu am na échec lu ñu mën a woowee échec ci école bi nga xam ne moom la ñu tubaab bi bàyyi te ñu continuer di ko reproduire te defaguñ ay rupture systématique ci wàllu boobu. jërëjëf sëñ Sey tontu bi am na solo leer na kon jàngat bi ci mën a am rek ci développement bi nga def léegi mooy ñu xam ni jamono ji école li ñu gën di def mooy day instruire maanaam day sol xam-xam rek waaye yow maanaam dugalul ci xale bi ay jikko waaye ngir loolu ñu apporter ci ay modification wala ñu indi ci ay changement yan orientation tey nga mën a jox école ngir tey li nga wax léegi muy ñun citoyen bu mën a yeewu ci société bi am yaakaar am itam mbóolute ba nga xam ne boo dugalee sa doom ci école di nga ci mën a am loolu nga ci seet yan orientation la ñu mën a jox école tey jii nii ngir mu modifier ko. jërëjëf xëy na bi ci njëkk wàllu autorité yi la ndax ñoom la ñu fal ngir ñu tàggatal ñu suñuy doom te système colonial bi ñu bàyyee école la ñu reconnaître donte sax tey am na ay programme ay projet ñi ngi financé ay daara wax daara moderne di dugal ndànk-ndànk waaye li ci njëkk xëy na war nañ gën a joxaat école gëddëm mu doon priorité tey ñun ñëpp ñi si seen doom nekk ci école ñu si bëri seen i doom jànguñu wala jotaguñ seen bulletin professeurs yi ñu ngi def rétention de notes université kenn xamul tëj nañ wala tëjuñu ñii suñuy jàng ñii ñi ngi tëj ñii suñu tëjee ñii ñi ngi jàng donc affaire yi pëccoxoo na jaxasoo na état bi war ci dugalaat loxoom bu baax ngir jubbantiwaat école bu ñu demee bay jël 32 milliards di ko def ci arène nationale
te professeur université yi nekk ci mbedd mi ak professeur école yi nekk ci mbedd mi kooku am na problème bi ci njëkk mooy ñu fexe ba promouvoir dooleel borom xam-xam yi ci kaw star yi ñi ñuy wax ay star tey bëri na ay borom xam-xam yoo xam ne star yi ñoo leen gën a siiw ñoom lañ gën a xam ci réew mi beneen bi ci topp xëy na mooy ñu xoolaat système de promotion ci réew mi maanaam liy tax nit ki jar liy jaay nit ki ci réew mi war nañ koo xool ndax tey li gën a gaaw ngir jar mooy politique que sàkku xam-xam da ngay bokk ak nit di jàng moom muy dem di def politique yow ngay jàng moom moo lay gën a am promotion sociale moo lay gën a jar ci réew mi beneen bi ci topp xëy na mooy kilifa yi dugal seen baat ci école maanaam man gisuma ne école bi dañ ko war a bàyyee rek ak intellectuel yi wax naa ko sama introduction xëy na tey man farata la ci ni ma gisee man ci ni ma jàppe Touba dugal école ci biir Touba wax école bi mu bëgg ndax su ko deful dinañu dem ba jamono autorité bi dina fa imposer école te su boobaa école bi autorité ba bëgg moo fay am waaye su fekkoon tey kilifa yi taxaw nañ leen ñun modèle école bii la ñu bëgg Touba modèle université bii la ñu bëgg Touba xale bi dinañ ko jàngal alxuraan ba mu mokkal am na privé yu fa nekk Touba di ko def inspecteur Ngom waroon na fi nekk ak man dafa am ngant moo tax ñëwul mais am na ay privé yu nekk Touba yoo xam ne dañ lay boole di la jàngal sa diine di la jàngal anglais français ak yenn xeetu xam-xam même programme état bi nii boole nañ ci di jël ay moniteur ci biir daara yi ñu leen di jàngal kàllaamay Touba donc ñoom yàkkamtiwuñ li ñuy def xëy na combat bi dafay subtil boo xam ne yenn si kilifa yi mën nañ ko sax bañ a xam te fekk ne ñoom lii seen jubluwaay avancer lentement mais sûrement la ñuy def donc pour man war nañ jël avant que ñoom ñu ñuy imposer école bi ñu bëgg Touba ne man école bii laa bëgg te moom la ñuy tàmbali école boo xam ne xale bi école publique lay doom yi suñuy doom yi dëkk Touba di dem ci école jàng alquran ñu dëkk ci ñoom alquran Touba ne école bi dongo bi dañ koy jàngal ba noppi alquran su mokkalee dañuy dugal ay module xam-xam tàmbali di ko jàngal programme Sénégal ngir mu mën a def entrée en sixième ngir mu mën a def BFM def baccalauréat waxuma nag arabe parce que arabe langue la mais ñu ci biir système bi day jàng alxuraan day jàng programme ba élève bi nekk fële ci beneen système bi du ko mënal dara bu ñu demee bac day def le même bac parce que léegi am na sax bac arabe mais bac arabe boobu boo ko xoolee ak enseignement arabe ubbilul bunt yu bëri par rapport ak ki jàng ci école tubaab bi ndax ki jàng ci école tubaab bi muy ëpp opportunité moom ngir mu doon jàngee fac médecine du dara ci moom ki am bac arabe ngir mu def fac médecine problème la ngir mu dem suivre ay enseignement FACEF ngir doon xëy na prof chimie wala mathématique problème la donc ñu dugal leen même système bi nekk ci école occidentale école française bi dugal ci module xam-xam yi jiital ci ñoom jàngal leen alquran ñu am seen baccalauréat dem université génn mën a doon ci ñi nga xam ne dañuy liggéey ci réew mi te fekk ne waajal nañ leen seen base loolu su amul système bi ñi muy produire mooy ñi xam système classique bi suñu classe bi préscolaire élémentaire moyen secondaire génn dem université doon peau noire masque blanc ñoom la ñuy jiiñ corruption ñooy génn doon ay magistrat ñu leen di jiiñ corruption ñoom ñooy génn doon ay avocat ñu leen di jiiñ corruption ñoom ñooy génn doon ay administrateur civil ñu leen di jiiñ corruption te bu ñu doonee administrateur civil kilifa yi dañuy wëlbatikuwaat am seeni soxla di dem ci ñoom ndax loolu mooy rapport loolu société bu mel noonu la ñu toll maanaam ñi jiite saa su ne ñi ne ci réew mi di am soxla ci ñoom donc bu ñu fexe woon ba ñooñu administrateur civil yi magistrat yi professeurs yi enseignants yi ñëpp nekk ñoo xam ne jaarale nañ leen ci bërëb boo xam ne tàggat nañ leen ci bi ñuy doon ndaw génn ci ñoom corruption génn ci ñoom rëy génn ci ñoom ngistal génn ci ñoom jëfu ñaaw yi jikkoy ñaaw jaarale leen ci école boobu bañ génn doon ay magistrat ñooñu yaakaar naa ne kenn du leen corrompre ñu doon ay avocat kenn du leen corrompre ñu doon ay administrateur civil kenn du leen corrompre te réew mu am loolu réew moom foo mu jëm ca kanam donc réforme yooyu jàpp naa ne bu ñu doon ay assises pour l'éducation génn ci kilifa yi ñi ñuy woy ay intellectuels di ko waxtaanee dama jàpp ne tey kilifa yi war nañu taxaw càmbar wax lii la ñu bëgg projet école bii la ñu bëgg am na bu ñu ma si mës a invité bu sëñ Mountakha di waxtaane at mu jot di invité ay intellectuels di invité ay ñooñu école ngir waxtaane ci lu mel noonu
loolu nag damaa yaakaar ne su demee ba sotti dina indi réponse bu am solo ci li nga xamante ne sëriñ Kandji mi ngi koy laaj mooy fexe ba école bi ndaw li mën faa dem ñu jàngal ko diine mais en même temps tamit ñu mën a def ci moom xam-xamu àdduna ba bu génnee mën a yor ay responsabilité ci réew mi. jërëjëf sëñ Sey leeral bi am na solo mu mel ni itam foofu liñ ci mën a jàngatee rek mooy kon liggéey bi nekk na liggéey bu rëy kon maanaam bu ñu xool li tubaab di waxaat refonte maanaam dañoo war a defaraat lépp rek ci lañ toll ndax ni mu ko leeralee école bi luñ dond la ci colonisateur yi te jamono yi ñu toll nii am na yu bëri yoo xam ne tey gis na li muy produire ku dem université gis nga ne xale yi ni ñuy doxee ñi nga xam ne tamit yaakaar nañ ni ñoo dem ba génn ci école bi gis nañ ku ne gis na seeni jikko ku leen dénk tamit gis nga ni ñuy doxale dañ leen dénk poste yi responsabilité yi occupé gis nga nañ fay def kon li ñuy dégg foofu rek mooy réforme yi lu war a am la te am ci anam yoo xam ne lu war a gaaw kon xam naa waxtu weeru xaw a tànc kon sëñ Sey dañuy bàyyi rek nga tënk ay kàddu yu mujj rek nga xam ne mën na doon ay orientation yu bees yoo ci xam ne mën nañ koo tegal école li nga wax nii wala mu doon itam gisin bu bees boo xam ne mën nañ koo def école kon ñu bàyyi rek nga tënk yenn kàddu yi. jërëjëf sëñ Kandji xëy na sama conviction mooy li ma wax sànq faw ñooñ daara yi ak ñooñ école yi ñu xool kenn ku ci nekk lu ñu mën a defee benn école fexe ba xale yi mën a dem ca daara ja waaye fexe itam ñay dem ca daara ji itam am xam-xamu àdduna ndax gis naa ñu bari xëy na jàng nañ ba génn ci daara yi mais mbindum càmmooñ wax naa ko léegi mënuñu ci lu bari anglais mënuñu ci lu bari xam-xamu àdduna mënuñu ci lu bari tama yaakaar ne xam-xam boobu itam am na solo ngir nit ki xam ko beneen bi ci topp mooy rejet boobu méfiance boobu loolu ñun la neex parce que tubaab bi nekkatu fi war nañ mun jël suñuy responsabilité wax école bi ñu bëgg ñu def ko ci réew mi ngir suñuy doom bañ a doon ay peau noire masque blanc mais ñu doon ñoo xam ne dinañ leen boole tarbiya dinañ leen boole tarxiya ci biir école bi loolu c'est très possible waaye tamit fexe ba ñiy génnee ci école bi doon ay ndaw yoo xam ne dañuy gëm seen réew dañuy gëm seen bopp dañuy doon ay ndaw yoo xam ne du ñu yàq alalu réew mi dañuy doon ay ndaw yoo xam ne saa su ne ngir ñu jëmee réew mi ca kanam la ñuy doon ndax yaakaar naa ne qualité moom moo ëpp quantité fexe ba dugalaat qualité ci biir école bi doon na loo xam ne dina am solo ñooñ daara yi itam fexe ba liñ mën a dugalaat ci biir daara yi te mu mën a jëriñ xale bi moo xam jàng tubaab la kàllaama la jàng anglais kàllaama la war nañ koo mën a jàngal xëy na xale yi ci biir daara yi wax naa ko léegi programme état bi bokk na ci jël ay moniteur ñuy ñëw di jàngal am na ci ñoo xam ne dañ koo bañ dañ ko rejeté dañ leen a financé woon sañu delluwaat financement ndax ñoom jàpp nañ ne xëy na daara kenn waru faa jàngale tubaab langue la xëy na gis-gis la waaye man du sama gis-gis ndax xale bi pour man lu njëkk ci moom muy éducation de base su jàngee alquran ñu jàngal ko yar ko tarbiya pour man xam-xam bu mu mën a jàng du ko lor li sëñ Cheikh Mbacke waxoon sëñ Fallou dañoo dem jàngi xam-xam ba waaye jàngi jiwuñ jikko ja kon yaakaar naa ne loolu ay xam-xam la yoo xam ne ñooñ daara yi mën nañ ko jël di ko dugal ci biir école bi ba ki joxe doomam ngir doom ji jàng alquran suy génn tamit mu am as lëf ci xam-xamu tubaab ordinateur yi portable yi tablette yi yooyu yëpp am na luy lore am na luy jëriñe xëy na xale bi su xam-xamam màccul jëm ci wàllu woowu di ko mën a jëfandikoo waaye lépp rek mi ngi aju ci éducation de base buy tarbiya. jërëjëf sëñ kontaan nañ lool dëgg yàlla tontu yi yaatu na te am na solo waaye itam di rafetlu xam-xam bu baax ndax ni nga ko waxee nii rek moom noonu la koy dundee ndax ko xool jëmmi école am bee xëy na école nasaraan la ci tuddin tur wi tamit di Xaadimu Rasuul wax dëgg yàlla moo ko fay jéem a dund ndax introduire na ci programme am enseignement religieux te yaakaar naa loolu yomb ci lu bëri te ñu ngeen koy dispensé de 6e ba terminal wax dëgg yàlla ku ci nekk di jàng sa diine di xam say farata loolu kon yaakaar naa modèle école boobu su fekkee ni nit ñi mën nañ ko instauré ba mu daj Sénégal bi yëpp
dana nekk lu am solo. kon ñi sant bu baax ci waxtaan wi ak leeral yi am solo kon dañuy bàyyi rek su fekkee ni am na ay laaj lu jiitu ñuy tëj ndax comme ni ñu ko waxee léegi waxtu bi dafa xat lool su fekkee ni mën nañoo am benn ba ñaari laaj bu ko defee mu tontu ci ñu door a jàll ci ñaareelu pàcc bi muy jëm ci wàllu daara. kon question bu njëkk bi sëñ Modou Mokhtar moo koy laaj sëñ Sey mu ni maanaam nan lañ mën a amee kóolul ci école bi ñu gis nii te programme yi nekk ci école bi yëpp occidentaux yi ñoo ñu ko imposé maanaam programme yi moo xam lu ñu mën di jël à part connaissance universelle yi wax na ni maanaam occidentaux yi ñoom ñoo ñu imposé programme yi kon ñun nan lañ mën a war a mën a amee kóolute ci école bi. waaw jërëjëf sëñ Kandji mooy li ma wax léegi su fekkee ñun dañu seetaan rek bàyyi école bi ci loxol intellectuel yi du sotti foofu kilifa yi di dugal seen loxo ndax école bi ñu bëgg ko wala ñu bañ ko ñu ci ëpp ci ñun foofu la ñuy yóbbu suñuy doom parce que nécessité la dafa doon loo xam ne dafa bokk ci dundu doomu aadama léegi suñu bàyyee programme bi d'accord ma sax ne école yi occidentaux yi la dëgg la programme bi lu si ëpp ñu ñi si jaar ba génn wax naa ko léegi jàngaluñu ci Cheikh Ahmadou Bamba jàngaluñu ci El Hadj Malick Sy wax naa ko ba tàyyi jàng nañ école mën nga jàng école fanweeri at amul benn bayit bu Sëñ Tuubaa boo siy jàngee fanweeri atu école Sénégal loolu muy gàccee boo xam ne en tant que sénégalais war nañu rus sax toog di ko wax donc dëgg la école bi jàngale wuñ ci li ñu moomal suñu bopp li ñuy jàngal mooy guerre froide communisme Marx Nietzsche li ñuy jàngal mooy révolution industrielle li ñuy jàngal mooy yoo xam ne xëy na ñun soxlawuñu ko li ñu gën a soxla jàngaluñu ko léegi ndax dañ koy rejeter ndax dañuy rejeter école boobu ne déet école tubaab la duñ fa yóbbu suñu ay doom loolu su amee ñenn non ñun dañ fay yóbbu suñuy doom ñooñu fa yóbbu seen i doom système bi Sénégal teg ñoom ñoom ñi fa yóbbu seen i doom ñiy jiite war réew mi ci école yooyu la ñuy génne duñ génn ci daara yi ci école yi la ñuy génne moo xam ministre yi la wala moo xam président de la république wala moo xam ku mënti doon am ndombal tànk ci réew mi ci école yi ci lañ lay tànnee ci école yi ci lañ lay tànnee donc bu ñu rejeté école bi jël ñi nga xam ne am nañ qualité yar nañ leen tarbiya nañ leen yóbbuwuñ leen ci école bi rejeté ko saa su nekk ñun wala ñoñ daara yi ñooy wëlbatikuwaat ci biir société bi ni mu tëddee am ay soxla dem di ko diisaat ñi génne ci école bi parce que ñooy doon administrateur civil yi ñooy doon député yi ñooy doon magistrat yi ñooy doon nangam ñooy yor réew mi te di ko doxal donc ma yaakaar ne duñ ko rejeté waruñu ko rejeté xëy na jël nañ choix ngir yóbbu suñuy doom ci daara yi ñu jàngal leen waaye bu ñu sañoon tamit suñuy doom bu ñu jàngee ci daara ji ba noppi dugg ci école bi dem jàng ndax xëy na bu ëllëgee ñu am ay responsabilité ci réew mi ba la ñu def ci ñoom ca daara ji ci tarbiya lañ leen dénk ci réew mi ñu téye ko ragal ci seen diggante ak seen borom mooy système bi may wax léegi maanaam système jël la ne ca daara ja ci tarbiya jël la nekk ca école ba ci xam-xam boole ko tëgg benn école ba nga xam ne produit yi du doon un complexe changé waat programme yi histoire bi ñu changé ko fexe ba nit ki li ko gën a jege ñu ko koy jàngal fexe ba def ci moom mu gëm réewam américain bi ni mu gëmee réewam jàpp ne ku dul américain moo la gën français bi ni mu gëmee réewam fexe ne ku dul français moo la gën tarbiyee leen yar leen ci loolu gëmloo leen seen réew gëmloo leen seen bopp ñu génn nekk université ñu mettre leen dans d'excellentes conditions jël ñi nga xamante ne ñoo nungoo jàll ñuy jàll ndax problème mu bokk na ci école bi problème am nañ passé rek léegi redoublement amatul élève bi su amee moyenne 1 sax day passé parce que nee nañ tout le monde à l'école ba léegi mu nekk combat boo xam ne tamit ñoom duñ ci jóg aller et rester à l'école bu ñu sañoon xale yëpp dem ca école bi gannaaw nag combat boobu ñoom ñi ngi ci am ay victoire ndax ñoo yor financement yi ñoo yor alal ji ñooy tabax yi école ñooy recruter ay enseignants ñooy fay ndox ñooy fay courant ñooy sëriñ daara bi yooyu yëpp moo koy defal boppam ñoo yor moyens yi kon war nañ fexe tamit ba sëriñu daara yi nga xamante ne tey ak kilifa yi ku fi falu ñoom ñoo la fal ñoo la jàppale ñoo la ñaanal ku ñëwati ci ñoom di sàkku ak pal ñu ne la école bii la ñu bëgg école boo xam ne programme bi dañ koy xoolaat ba ndaw li fiy jàngee ñu boole tarbiya boole itam ci moom jàngal ko xam-xam ba su génnee mu doon koo xam ne dafay utile pour sa société man daal jàpp ma ne dañoo war a rejeter complètement école bi
bàyyee ko ak ñeneen ñi ñu fa yóbbu seen i doom wala tugaat du ñu jiite waaye war nañ mën a fexe ba donte sa doom mi ngi dem ca école ba waaye su ngoonee mu gont ca daara ji wax naa ko léegi am naa ñaari tout tànk yu nekk ca daara ji di jàng alxuraan mais am naa benn tout tànk bu nekk ca école bi bu jigéen waaye bu ngoonee day dem di jàng ca daara ja te la ma gënaloon sax mooy xëy na lii ay magam yu góor di jàng ca diine ja ca daara ja ngir mokkal alxuraan su ma sañoon moom miy jigéen itam mu jàng ca daara ja ba mokkal leneen lu muy def moon ko def mais système boobu itam benn système la xëy na dañuy nax suñu bopp wala nax ñu suñu bopp est-ce que jullit lañ est-ce que duñ jullit indi sala salaam li mu jàngalee ndax ñoo ngi ci wala déet boo amee doom na njëkk a jàng diine dugal nañ ko ca école ba mais ma ngay gont ca daara ja est-ce que passif bi mu am ci école bi loolu lay am ca daara ja ay question la donc daal dañu nekk ci société bu xaw a jaxasoo boo xam ne boo nee damay dund sama diine dëgg ni ko yàlla diglee jël samay njaboot yépp kenn du dem ca école ba nañ am ca daara ja jàng seen diine ndax loolu la ma sama diine sant ñu bàyyee école bi ak ñi nga xam ne xëy na dinañ ci def passif buñ génnee ñoo ñuy jiite waat bu ñu amee suñu soxla ci ñoom la ñuy demaat donc moo tax ma jàpp ne ñaari war nañ leen mën a combiner sëriñ daara bi fexe ba ñi nekk ci daaraam am lu ñu xam ci àdduna waa école bi fexe ba tarbiya bi ne ci daara ji ñu fexe ba xool nu ñu ko dugalee ci biir école bi su ko defee kenn ku ci nekk produit bi ngay génne dina mën a jëriñ société bi. waaw jërëjëf sëñ Sey leeral bi am na solo kon ñu njëkkanteeg waxtu wi rek laaj bi ci topp mooy moom daf ni maanaam ci sa biir waxtaan da ngaa wax ni mën nañoo dem ba su suñu réew mi ñu gis ku sant Mbàkke de mën a sol robu avocat di défendre ay gis-gisam mu ne loolu lu tax nag mënuñoo permettre ki jóge ci daara ji mu yegg foofu ci lu dul muy jaar ci école. waaw xam nga il faut tamit ñu xam ne ci république ci la ñu nekk république dafa am lu muy doxe maanaam tey président de la république buy dem Touba képp comme tasal ci kaw télé bi da ngay wàcc ak koo mën a doon cela veut dire république boobu président de la république moo fi ëpp doole xalifa généraux yi ci république bu tase woon ak cortège xalif général day wàcc télé ba président jàll avocat tamit lii tax nga doon ko mooy da ngay jàng nasaraan am baccalauréat école française dem université def droit am sa maîtrise droit dem defi formation avocat génn doon avocat mais mënoo jàng ci daara ji jàng arabe Sénégal gii ñu nekk république bii ñu nekk xëy bëgg a doon avocat loolu mënul nekk xëy na mën nga jàng arabe sëñ Cheikh Mbacke école bii mu defoon fii ci kër gu mag bëri naa ci ay mbokk yoo xam ne bi ñu noppee ñii dañoo dem jàng ci réewi naar yi am na ci sama benn mbokk boo xam ne professeur de chimie nekk ci université Dakar di jàngale ñoom xam-xam bi ñu doon jàng dañ ko jaarale rek ci kàllaamay arabe bi ñu jàngee ba génne ñëw di jëfandikoo seen xam-xam ci kàllaamay arabe mais ñooñ daara génn xëy doon avocat wala xëy na doon médecin ci réewum Sénégal système bi ñu tëral ni loolu mayeeku ko li koy maye mooy jàng ci école bi génn def sa formation dem ca école yi ñu tàggat la ñu jël la ordre des avocats wala nga jaar ENA def concours ENA tey ban ñooñ daara moo mën concours ENA bii ñuy waajal mu présenté wu parce que li ñu leen di laaj du programme daara programme école la da ngay jàng ci école bi mën koo def mën a lire français xam am entrée en sixième ñu laaj la sa baccalauréat nga joxe laaj la sa maîtrise nga joxe ñu ne concours ENA tijji na nga def sa concours ENA wala ENAM génn ñu tàggal la 2 ans nga génn doon magistrat wala ñu tàggal la 2 ans nga génn doon administrateur civique donc loolu école rek moo ko mën a maye ci réew mi daara mënu ko maye. wax na jërëjëf sëñ Sey waxtu yi moom daanaka mët na sëkk xëy na dina sant rek bu baax ci leeral yi wax dëgg yàlla xam-xam buuse na fi te itam jàngat yi nga def ci problème mu école actuellement dafa nekk lu wér loo xam ne ku ci nekk yu yeewoo ci réew mi war na cee xalaat ñoom indi ci ay solution te itam mënuñ ñàkk ñu associé ñaar yi waaw ndax comme suñuy ngëm-ngëm la te école bi ñoo ko moom faaw ñu jël suñuy valeur ak suñuy aspiration di ko maanaam suñuy ngëm-ngëm di ko dugal ci biir école kon loolu yaakaar naa solution la kon xam naa dañuy fas yéene jàll ci beneen pàcc bi bu ko defee ñu jox kàddu gi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على محمد
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه يا نبينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di leen siyaara di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi. ngont la moo xam ni am ngont bu ko gën a tedd ëpp ko yiw dina jafe ngir ñaari mbir, ndax da di ngontul waajtaayu Kazu Rajab te mooy maanaam ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weer wi ñuy tudde rajab ci arab wala fii di ko woowe ndayu koor. loolu nag xam nga ni kenn du ko tudd ci islaam te xel du dem ci julli, kenn du tudd weeru rajab ci islaam ci xel du dem ci julli bi yépp. waaye itam fii ci Sénégal kenn du tudd rajab te xel du dem ci Cheikh Mouhamadul Fall rawatina ci taalibe bi murit. kon daa mel ni bis bi moom boole na ay yiw yu bari yu am solo, mboolem yiw yooyu yëpp nag yàlla suñ borom wasaare ko ci kaw ñi fi teewu ñëpp. mu mel ni xam naa sëriñ bi te moom bi mu def am na solo, waaye incha allah buñ demee ci waxtu wi ñu war a commentaire wala def musaahama wala taaliixaat yi incha allah am na ma ci bëgg kii soobee yàlla buñ ci eggee. xam naa dafa mel ni thème bu ñaareel bi lañ wax ni ci lañ war a ñëw incha allah. thème bu ñaareel bi nag balaa ñu ñëw ci lan mooy thème bi, ñu njëkk ñëw ci ana kan moo war a def thème bi ba noppi ñu taarif sëñ bi war a def thème bi mooy kan, ki ko war a def kan la, fu mu jànge, ba niveau la am jàngam toll. mu mel ni ki ko war a def mi ngi tudd Serigne Mamour Mbacke di doom ci Serigne Mouhamadou Mbacke Tedd, Serigne Cheikh Mouhamadou Mbacke Tedd mooy way juróom. moom nag am njàngam mi ngi ko doore fii ci réew mi ci daara alxuraan ju Serigne Mountakha Mbacke ca Touba Daaru Tansit fa la jàng alxuraan ba wattoo ko fa ci wattu gu mucc ayib ci ni ko doomi soxna yëpp di def. mu mel ni itam ba mu wattoo alxuraan foofee ca daara ja fa la doore njàngum xam-xamam, fa la tàmbulee ba géeju ci fànn yu bari ci xam-xam yu wuute, wala leen naxwu ñu ngeen di ko tuddee grammaire defe naa ci ñi jàng tubaab. lu mel ni fiqh xam naa xaw ma jurisprudence ngeen koy tuddee ñu jàng tubaab, xaw ma nañu ko mën a tuddee noonu, ak sarfo tafsiru Quraan ak tawxiid ak yu demee noonu ak xeeti xam-xam yi ñu xam ci réew. mu jàng ko foofu, tàmbale koo jàng foofu ca daara yi Sëriñ Muntaxa ba xam ca lu bari. ginnaaw ba itam dem na ci école bi ñuy école ndaam mooy bi ñu miine al Azhar, école ndaam te ñu ko miine ko al Azhar, école arabe bu ndaam te ñu ne ko al Azhar dem na fa jàng na fa itam ba am li ñuy wax ash-shahadatu sanawiyya te mooy baccalauréat jàng na ko ba am. ginnaaw ba itam tuxoo na ci réew mi dem réewum Tunis jàng na foofee ci benn université itam ba am fa lijaasa bu mag muy master defe naa. ginnaaw ba itam la dellu si waat ci réew mi nag tàmbali di fi jàngale ci école yi français yi fi lay jàngalee fi mu toll ni loolu mooy ab liggéey. mu mel ni daal ci tënk kon kooku mooy kilifa gi war a def thème bi. xam naa thème bi mu war a def itam mel na ni moo thème yi jàll du ñu ñaari thème yu wuute. xam naa bu dee ñaar mën ngaa wax ni nawaani min jinsin waaxid wala xismaani min aslin waaxid, maanaam bu dee ñaari xeet la kon ñoo bokk cosaan. waaw maanaam nawaan bu dee nawaan kon da nga naan min jinsin waaxid, bu doon xismaan da nga naan min aslin waaxid. dafa mel ni daanaka ñaari thème ndax kii defe naa thème bi moom thème mooy al muxaarana bayna taalim fil madrasa al faransiya wa taalim fil kutab. xanaa maanaam jàng système mu daara ak système mu école français bi xam-xam ñaari xam-xam yi
defe naa la doon def thème mel ni kii itam sëñ Mamour mi war a jël thèmam mooy makaanatul ilmi fi islam wal mujtama maanaam wàccuwaayu xam-xam ci diine l'islam ak ci société bi daanaka kon mën ngaa wax ni wàccuwaayu xam-xam ci diine l'islam waaye ci dundug doomu aadama rek ci dundug doomu aadama bu mu mën a doon moo xam jullit bi ak ku dul jullit bi kon mu mel ni thème boobu la war a def incha allah bu ko defee nag dañ koo tënk ci ay tomb damay wax tomb yi rek bu ko defee introduire ko tomb yi mu dem ndax damay bañ a def commentaire di dugg ci dara ci li mel day njëkk a def muqaddima bi xam naa moom la ñuy tuddee avant propos defe naa ngeen koy waxee yéen jànkati tubaab bi bu si jógee ñëw def taariful ilm maanaam définir lan mooy xam-xam bu ca jógee ñëw wax aqsaamul ilm maanaam xaaji xam-xam yi am xeeti xam-xam yi bu ca jógee ñëw wax ahamiyatul ilmi wa fadaili maanaam importance xam-xam ak ngëneel xam-xam solo si mu am ak ngëneel yi mu làmboo xam-xam solo si mu ak ngëneel yi mu làmboo mu def ko fi solo si moom ak ngëneel yi mu làmboo mu def ko fi maanaam buñ nee xaaju xam-xam nag aqsaamul ilmi aqsaamul ulumil islamiyya la bëgg a wax kon waaye ahamiyatul ilmi wa fadailihi na ci ñëw boobu jàllee mooy ñeenteelu tomb juróomeelu tomb bi nag mooy waxi boroom xam-xam yi maanaam fil ilmi wa taallum wal muallim bu la neexee nga ne fil ilmi wa taallum wa taalim bu la neexee maanaam waxi boroom xam-xam yi ci xam-xam ak ci sàkku xam-xam ak ci di xamle waxi boroom xam-xam yi ci ñett yooyu mooy juróomeelu tomb bu ci ñuy paree nag doog a ñëw ci tëgte bi kon mu mel ni juróomi tomb yi daal mooy yi mu war a waxtaan ak mbooloo mi incha allah bu ko yàlla dogalee kon dañ koy daal di jox rek mu def al muqaddima incha allah